Deuxième position, qui a maintenu ni moi Sanou Sall mo fa né. Troisième position, Marie Pierre. Waye ki jital fasi moi ki nga xamanteni ni moi Trève jital na fasi ni ki diko talal mo wax nga deug doomu tibote mom mo genn moy law de ak jama cissé. Deuxième position nek doomu Vanis ak ki xamanteni mom moy sa mom moy tibote mom tamit de Sanou. Waye Marie Pierre ñewna doomu Fred la lu perla ki xamanteni mom moy Alice. Waye taxwa sen naga ci leung bi doomu ki xamanteni mom moy moy setu garouza bi doom ful moun ak xamantene moy pirul. Waye docteur Diakharagne doom bebe ci ak xamantene mom moy lepic jana tiaras bi. Waye ki xamantene mom moy Trève mom moy jidal fasi mom mo nga xamantene mom moy doom penta cerebral bobu nonu penta grêle du moins. Waye ki xamantene mom moy law genn tolu fi xamantene mom moy xombal mom pe xale ñoo yeufal la fla joy ñoo yep kenn ku nek yaangi ñu di xolat li nga xamni mom ngay def xale yi nga war gëna fet na way ñoo yep ñi tok way ki di kanam am lay nuy. Law mi ngi ci kanam way xale ba nga jamal way ma ngi seen xale fa ilaha illallah xolal docteur Diakhaleñ ndey sa mi ngi ñew nand nank mo sa mo ngay gëdë ko mi ngi frotté fi nga nga xamne moy taxawaji ko delu mari Pierre ñew na ñu la bi ci position to bu ñu tour xale yëpp defal ñu seen civilisation Ablaye do robbu defal nañ seen civilisation tay Pierre la may lo tay Pierre bo la may amateur yi na na li ñoo fa mu nek xolam set na waye law gën na Ousmane Sall moko war waye Marie Pierre tay Sally Cover mom moko war joga bu ko mil la waye taxwa ñew na 3-4e position dende ki xamantene mom moy Sanou. Waye ki xamantene moy docteur Diakhaleñ 5e position Trève ñew na mom tamit 6e position Sore Diaw mom ak ki xamantene mom moy Layou Ndambaye ñoo di dal fasi Marie Pierre dal na ci kaw law waye docteur Diakhaleñ dawal nañ ko mom père bi la wante mën rab lay doy bi la wante mën na Diakhaleñ jël jël na bop Diakhaleñ jël na bop lu la ras ba ma mo ma Marie Pierre ñew na Marie Pierre ñew na Marie Pierre ñew na waye la gëna ko Allah gëna ko Allah taqwa taqwa ñu taxwa ñu way Marie Pierre genn na bla joy Diakhaleñ dawal na Diakhaleñ mu ñew deuxième position Marie Pierre genn na ñi ngi non tol Touba yi Marie Pierre genn na Diakhaleñ dal na ci kaw Marie Pierre Diakhaleñ dal na ci kaw Marie Pierre troisième position taxwa mo fa ne taxwa Marie Pierre ak ki nga xamantene moy Diakhaleñ an nañ doon nek doom nek ben fat ki nga xamantene mom moy Diakhaleñ genn na Omar Sarr Diallo mbay den Diallo mom moko war doomu le pic la waye ki nga xamantene jangat bi yow dina am tay ma am état ma wara raw yalla mo def ma raw tay premier victoire bi nak mak saxir ko bok parce que face bi legui jox na ko saxir ci am yalla nek wërsegum yalla raw grand prix chef de l'état ba pare ki mako tuddé sama doomu ndey la muy docteur Dia Amad Dia sama